Bokki internet yi ñoo leen nuyu di leen ziar bu baaxa baax. Ñoo doon doom fi nga xamni moy ci dem seeti ki nga xamni moy jàngkat bu mag bi muy Baye Mbaye Sarr. Judd ci atum 1984 fi nga xamni moy ci dem Sarr. Waaye bu mu nekkee tout tank si la ko waa juram yóbbu ngir mu sàkku ji xam-xam dëkk bu sell ba di tibaawan. Mu dale fa njàngam waaye nag jeexale fi nga xam ni mooy xombal. Foofu sax fa la doore di tudd yàlla maanaam Zekar ànd kook nag ak naataangoom. Mu nekkoon nag ci wàllu njàngam ci groupe boo xam ni macha allah dañoo mënoon lu ñuy def. Baye Mbaye Sarr nag nekk fa 4e position maanaam ñeenteelu place bi ci wàllu njàngam. Waa ci góorgóorloom ci la dem ba nekk ci kanam di diriger kuréel booba. Mu nekk koo xam ni macha allah dafa neex baat lool. Dëkk bu nekk nag dem na fa ci kër Matar Guèye gi tàntal nañ ko foofu. Loolu lépp xamul woon sax fan mooy jandeer donte fii la dëkk ndax ci fàttali bu mu nekkee tout tànk lañ ko yóbboon tewaawan. Baye Mbaye ci wàllu njàngam xàmmewul tante bu fees, xàmmewul tante boo xam ni nit ñi dañoo néew. Moom daal fu mu yëkkatee rek ñépp kontaan. Kunna bi jaral ma way man kunna bi jaral jingatul man bi jaral ma way man kunna bi jaral jingatul man bi jaral ma way man kunna bi jaral jingatul man bi jaral ma way man kunna bi jaral jingatul man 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 bi jaral j
Je suis content de vous parler.
su ko def rek Baye Mbaye dañuy laaj tay ku soxla won Baye Mbaye tay fan ngay jaar ba am ko pour mu jangal sa programme ndax da ngay joxe am nga ménageur bo xamné mo lay waxal say programme wala ci mom ngay jubul wala day ñew direct ci yow ni la amna ay jang wala amna cyanta go xamné mu koy def waaw man ñu yalla la man am ci sa tay bu ñew ci man direct ngay def ci man Wow, bye, mais man lolou ma xawa jaxal suñu côté bi ndax jang fi so xolé suñu côté jander ma sha Allah ay jangat yu man liñu def ño fi nek tay nga genn ci biti nga am say jang ñu ngay programme da ngay fay 150000 200000 300000 gaay ñu ko fay programme té liñu man tay lu ko raw yeen man ngeen ko lan motax yeen nangul leen laaj ci programme yi xaaliss ñu leen fay légi fan lañuy xaar Baye Mbaye sa ci kanamam ci carrière wayam waaw xana bëgg ag fa ñëpp ag rek ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ko bay tagg yaakaar ni bu dee la ngay def bëggu na ci yow boo ci bëgg ag dañ ko fa ag fa ag yëpp ko way ka ba mag bëgg ag ag yëpp ko way ka ba mag ag man Baye Mbaye bëgg naa fa ag insha allah lol sax Baye Mbaye lol heure wona fekk mu am yagana ndax lima waxon legui rek tay li nit ñi man nga lu ko upp fekke way la rek mokol wala tay jang lepp man nga xam nga dafa am lo xamne dafa jafé ci jangat moy nga jang paré xam li ngay jang tay yow yalla dafa def lol xam tay am ñu dañuy way rek mais tay bo len lajo te li ngay way lan la man ñu la ko wax tay yalla mayna tay yow yaangi way mais kula lajon li ngay wani lan la tay man nga tok nga sepelike gam nga waxtan ko ak mbolo mi ko lol sante sante yalla la ko ñaanal nak fam bëgg yegg moko xam té it lu baax fu baax rek la bëgg yegg dé ñu dé ñun ko ka ñaanal té yalla naka yalla defit loolu yalla yalla yeggal loolu ci mom Baye Mbaye wonama ni ma guuy mana mu ne ma Baye Mbaye mi dénk na la ko wallahi la ci mom wax loolu mo nga sax dëgg ma nga ci neena lu mu doon loolu sa wara wax ak mom na nga wax ak mom waye Baye Mbaye mi suma ñew oko fenn nek li nga def waroo ko def
tu bu ko defone mo wax ko kon non li nukay ñaanal mo def mu bëgg yegg rek yalla na fa yegg amin waxna deug daayira bi nga xamantene bi mom la nu nek daayira bi dem nañ juroomi commune yo xamantene bok na es daayira bobu mu jité ko te mom jitalul bopam daayira bi dem ba mu daj Sénégal yépp tonku ci mom ñu def programme bo xamantene ñu ngi def xombal programme bobu ñepp masene ne budul xew tiawan programme bobu mo ci gëna reuy ci programme yi ta lepp mu ngi jaar ci loxam mom baye mbé mi mu delo def ci lo xamantene ay at yu bari mu xamne wolof lu yagg ci kanamam daf kay sappi ba mu ndax dafa bëgg lu bëss baye mbey xey benn bis di leen legi set leen ku leen jitt ta mom kenn fulli wuk mo ne mom nekk set ko fulli koko jité wa koku jité wa daayira ñu wax mo ne loolu mo li am nit ñi gak kenn xamul fo jëm mom mu xey proposer ko xamantani no daayira bi sax mësu ñu ko xam mo ne may ki ba ko yoré man dama remplace mo do sunu président bi ngi tay di jibi job tekk sa kër musa jappala ke ci bor yépp man loolu man musuma ko gis loolu baye mbey mi def na waye ci gattal la lima bëgg wax ndax ñi bëgg wax benen to wala programme bi sax mu ngi jé mo do nayenu ko ñaanal yalla rek famu bëgg yegg yalla na fa yegg ni aw yoon yalla na ko yalla defal nuko to nu gungale nak ba ci kanam gërëm sey wayjur yépp gërëm sey bokk yépp ñaan yalla rek comme niko tonto gousa waxe bayam lui mu beugol la mu baye mbey ñewé wutu ko ci kon dañ koy ñaan rek yalla na yalla sera yaxam ben doom ak ñaar doom yépp yalla rek mo yor yalla mom mo fi nek keneen ñok kon bo yor ben ak bo yor ñaar yépp denk yalla rek suñu doom la nak imam la fi téwon ñu papam ñu bokk pap mu delu wat joxat nu cieur bobu lu muy def ci imam lay ñew ni ko nangam ak nangam imam mënul dem ni ma demal kon loolu mu ma defat tay dem ci imam mu bëgg ko ci pap abdou jere di la ñew fofu ci pap sa kon dañ ko ci gëreem rek ñi ngi gëna ñaanal moy xalé yi muy andal parce que comme ni mu wax rek encourage ñu bu baaxa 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 baax bu ñëwé ñu jang bu ñëw ñu jang su mu bëggee nak yalla mom moy yéggal fépp nit yalla yéggal ko fofu ay wa loolu amna solo baye mbey xamna ba lañ jox nga tecc air bi ma wax légui dañuy sant ñëpp di sant bu baax baax suñu cameraman yi nga xamni tam ñoo nekk ni muy Seigne Mbey joge fi nga xamni moy Kër Mbir ak Tamsir Sall joge fi nga xamni moy Tor kay ñeneen ñoo xamni tam ci équipe lañ bokkon mais yalla def ñu génné dama naan tamit ñun ñaan gi mo nangu ndax so xolé Mam Malick jangi mujjé def fi kéro ñun ño couvrir programme bi mais ñaan gum su ñaan ba ñaana set bi sidu tamit ñun gis nañ ko yok tamit gis nañ ko ba tax tamit dañuy wax ñepp nañ leen ibina ñepp suñuy port képp ko xamni da nga nek jangakat mo xam mourid nga wala ci yaan layen wala ko manti doon so soxlé émission inshallah nañ ko défé comme niñ ko défé ni té dara dula ci warlo non lañuy def programme kon baye mbey dañ lay jox rek su ko défé nga wax ñu sa air nga jang ci air bu ñëkke bi nga xamni mo nga ñu mujjé jangal bu paré ñu ñaan doga yi mbolom inshallah ba ëlëk na ñepp jox ndéssan Ko kou mwen sin ba bekir mwen.
Maulaya Abdo al-Amina.
Abdo al amina yai bayam al amina yai bayam al amina fuki at ak juram ben lako señ baba karwo niko doxolal al amina fu sak lañu dem bala may lañu jappé may jall lañu may buñu tité fu wallu lu may soko walé fu way sila may buñu jappé may jall lañu may buñu tité fu wallu lu may soko walé fu way sila may jall lañu ayo balé ñu may jall lañu ayo balé ñu sunan ja ayba man de ja sunan ja ayba man de ja hugalno Sunu mam baba ko ci ni ci yalla ko am xam rafet dara taxul la mel ci ni may buñu sa gon ci baba gan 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 nekh na fa may sam na fa may yalla ko la no way sunu ngam bu yor ko ci ci bay ci